tey mexemeen mbaa yaa ngi ci jàmm. alhamdulilah ñu ngi ci jàmm. alhamdulilah jëf jokka njal kilifa gi. naka waa Ndofane. waa ñëpp a nga fa ña nga cay jàmm rek. yow nag naka waa Diofior arrondissement ña ngi lay nuyu. alhamdulilah ndax jàll nga ci dëkk président ba. Bassirou Diomaye. xam naa ba may tolloo daal Sandiara. waaw laa xool sama ndeyjoor. waaw seen dëkk ba ca biir. dëkk ba ca biir di Njagañaaw. Njagañaaw ndax boo jógee Sandiara rek tali boobee moo la yóbbu Njagañaaw. moo la yóbbu Njagañaaw. dëgg la. am na solo. ay ca mu mel ni nag noppi nga kon bisimila. ma ngoog doomu Njagañaaw njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye xëy fas ci yéenekaay yi Walf Quotidien moom la xëyee tey bokk na ci kaddu yamu indi yéenekaay bi ne njiitu réew mi wax na ay dëggam dikkat na itamit ci lamlame gu ñu doon lamlame ne réero dafa dox digganteem ak Ousmane Sonko. Bassirou Diomaye Faye xamle ne loole amul benn xaarme yàlla ak premier ministre Ousmane Sonko feddaliwaat na kóllëreem ak kóoluteem ne xaritam la bokk na ci itamit àdduna ci mbirum justice mi mu ne tey la mu doon xeex démb ci wàllu justice ndax dafa jengoon ba loolee sax moo ko yóbbu woon kaso li ni mel nag du ko wéyee ba tax na joyanti justice moo ko tax a jóg ak boole Sénégal ñu doon benn ak itamit liggéeyal réew mi xamle na itamit ne nganam goge ca États-Unis mun naa jur ko mu yaatu ci réewum Sénégal mu ngi ci yéen kaabi di Walf Quotidien yéen kaabi di enquête ne gannaaw premier ministre kàddum yam fi jotoon a yëkkati fan yële ñu weesu njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye nag indi na dal ci coow li xamle na ne premier ministre Ousmane Sonko xaritam la bokk na ci tamit moom njiitu réew mi xamle na tey justice bi dafa war a indépendante maanaam fexe ba yoon mun a moom boppam ndax bëggul ñu jeng yoon comme na mu daan demee bëgg na itamit boole askanu Sénégal ne la ko yitteel mooy fexe ba liggéeyal Sénégal jàmm jañuy sàkku ci réew mi mu mun fee sax njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye moo ni waxee yéen kaabi di las ne amul benn xaarma yàlla ak premier ministre Ousmane Sonko mi mu wax ne xaritam la te loolee tamit jot na koo dëggal jàpp ne ñoom ñaar la leen ñor mooy fexe ba liggéeyal Sénégal te woon na ci ñëpp indiwaat na itamit yéenam ci mbirum yoon justice bi ne dafa war a moom boppam kenn waru ko jeng ci jamono ji bokk na ci tamit la mu jëlee ca États-Unis jot na ko waxtaan ak askanu Sénégal mu ngi ci yéen kaabi di las yéen kaabi di Le Quotidien feelu ko di ñu xamleek digganteem ak Ousmane Sonko moom njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye fexe na ba xamal askan wi ne njiitu premier ministre xaritam la Ousmane Sonko amul benn conflit amul benn réero gu dox seen diggante bokk na ci ne benn combat rek moo leen ñor ci jamono ji mooy fexe ba saafara jafe-jafe askan wi ak itamit boole jubóole askanu Sénégal njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye moo ni waxee yéen kaabi di Sud Quotidien xëy wax ne amul benn juuno gu dox digganteem ak Ousmane Sonko njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye loolu la xamal askan wi démb ca ba muy amal déclaration bokk na ci tamit Jean-Charles Biagui xamle ne xaajaloo warut ci diggante Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye yéen kaabi di Le Soleil ne wax na démb moom njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ne amul benn réero goo xamante ne dox na diggante mag Ousmane Sonko mi mu ne xaritam la mu ngi ko xamle démb nag ca ba muy jot bataaxal di rapport gu tënk njuree fi tukkee ci dialogue politique bi fi jotoon na am fan yële ñu weesu. moom njiitu réew mi xam le ne benn combat rek moo leen yitteel mooy saafara jafe-jafe askan wi mu ngi ci Le Soleil 24 heures yi tamit génnagul pale ba jot naa dalal fa démb délégation bu mag yéene cabinet njiitu réew mi jot na fa xam le ne amul benn daanaka ñàkk déggoo gu dox diggante mag Ousmane Sonko lépp a ngi ci jàmm seen diggante ñoŋ na amul jafe-jafe feddaliwaat na sax xaritoom diggante mag Ousmane Sonko waaye nag jàmmi réew mi doon na lu yitteel ki nga xamante ne njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye yéen kaabi di Source A ne am ci taxaw seetloog njàngat gis ne Bassirou Diomaye Faye mile sori na ak Ousmane Sonko ndax bu ñu déggee ay kàddu njiitu réew mi daanaka bëggut ñu jàng justice di ko won yoon nga muy aw bëggul itamit ñu xañ askan wi seen sañ-sañu mun a àddu ci tolluwaay réew mi bëgg na itamit ñu joyanti koomub Sénégal bëgg na sénégalais jublu ci defar Sénégal te du am xaaj ak seen yéen kaabi di Source A xam le ne Diomaye wax na naam feddeluwaat na ko
kóoluteem ak kóllëreem digganteem ak Ousmane Sonko waaye gis-gis ga wute na lool yéen kaa bi di source a gis ne ki nga xamante mooy Badara Gadiaga fanaan na guddeem bu njëkk ca kaso yóbbu nañ ko sous mandat de dépôt yéen kaa bi ne Sonko ak procureur bi bombardé nañu ki nga xamante ne mooy Badara Gadiaga ca ndungu sin doon lu metti lool ay avocat maître Omar Youm gis ne yoon dañ ko tënk ak procureur ngir bëgg a sànk Badara Gadiaga tëjum kaso Badara Gadiaga sax doon lu metti lool Bougane Gueye Dany mi nga xamante ne indi na ci ay leeral jàpp ne Sonko day bëgg a noppiloo askan wi te loole munta nekk ay avocat am jàpp ne itamit Badara Gadiaga nañ ko tëjee kaso dépôt ak yoon ba tax na tey jii Bougane Gueye Dany jota sàkku ci askan wi ngir ñu jóg ngir ñaawlu li ni mel xam le ne bi la doxalin warta wéy ci Sénégal moom jiital gëm sa bopp xam le ne Pastef dafa bëgg a jàppee boppam parti état di xool itamit naka la ñuy tënkee askan wi ba duñu mun a wax seen sañ-sañ seen kàddu ci réew mi na saxal démocratie Bougane Gueye Dany jàpp ne Ousmane Sonko apprenti dictateur la na muy doxee warta wéy mu ngi ci yéen kaa bi di Turbine yéen kaa bi di L'Info ne ab dogal ab note de service gu jib ca Grand Théâtre te tàmbale jur coow ci jamono ji njiital Grand Théâtre ne tere nañ fa ña fay liggéeyee perruque ak xeesal ak greffage ndax loolee dëppwul ak li nga xamante ne noonu la Grand Théâtre doxe ndax lañ ca jublu mooy fexe ba fësal caada ak cosaanu Sénégal rawatina fexe ba Afrique mun a gis boppam ca Grand Théâtre ne ndax liggéeykat ya fa ne waruñoo salfañe li ni mel nañu méngoog cosaan ak aada yéen cabinet note de service googee nag tàmbale naa jur coow ci jamono ji ndax dina wéy am déet laaj la gu samp ci L'Info Mouhamadou bi tey mi yëngu ci wàllu culture lu ci sa xalaat. tegu ko fenn moo ci sama xalaat daa def lu ko neex fenn la ko tegoon. waaw leer laa la wax fenn la ko tegoon lu ko neex la def du dëgg du yoon. Serigne Cheikh Ndiaye nag sëriñu lasraar bu yàlla baaxal la yàlla may na ko lool ci wàllu seet bu leen yàlla boolee ba mu seetal la incha allah ba ngeen jëflante doo ko réccu te nit kat faaw nga liggéey ak moom il faut nga seet ay mbiram te moom nag seet yàlla may na ko ci lool waaye wàllu boole tamit yàlla may na ko ci ñu koy wax noob képp koo xamante ni da nga am koy bëgganteeg sëriñ bi nag fowul folowul bu fekkee jokkoo ngeen dina la ko noobal ba ngeen gën a dëppoo ci xalaat ak lépp waaye kaaraange tamit yàlla may na ko ci lool nit nag dafa war a aar boppam ndombo baax na lool képp ku mu jëflante ba jox la ko di nga xam ne ndombo gi baax na lool wàllu càngat tamit yàlla may na ko ci am na saafara boo xam ne bu leen yàlla boolee ba mu jox la ko nga sangoo ko di nga gis yokkute ci yow waaye tamit wàllu këyit yàlla may na ko ci lool rawatina ñi bëgg a tukki muy wàllu passeport yàlla may na ko ci lool moom Serigne Cheikh Ndiaye waaye feebar yi sonal askan wi tamit yàlla may na ko ci xam-xam bokk na ci ak yeneen feebar yi nga xam ne dafa làmboog askan wi rawatina bi ñuy wax néew kattan ci ñi ma ko sañ a wax néew kattan googe yàlla may na ko ci lool waaye tamit sëriñ bi am na saafara boo xam ne day maye xaalis képp koo xamante ni sangoo nga ko cangat boobee di nga gis ci wàllu xaalis ne yow mi ubbeeku nga sëriñ bi nag pour nga jokkoo ak moom ni ngay def lu yomb la numéro yii ma leen di jox ngeen ko mën a jotee muy 78 475 27 82 numéro yooyu yépp boo ko woowee moo xam WhatsApp la wala appel normal di nga ko jot muy Serigne Cheikh Ndiaye képp ku jokkoo ak moom yàlla na sa aajo faju